xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy door ak mbirum Azoura Fall yoon daan na koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ne moom mi di Azoura day daan nañ yëkkati ay kàddu jëmale ko ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu yi moo tax cybersécurité ñoom ñoo ko daal di teg loxo moom Azoura Fall. ci loolu yi Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne nag convoqué woon nañ ko démb moom Cheikh Bara ginnaaw bi nga xam ne I2N daan na génn defoon ay leeral xam ne ni Cheikh Diba ci boppam moom moo déposé ab plainte contre Cheikh Bara Ndiaye Seneweb daan day joxe woon beneen version xam ne ni procureur moom moo autosaisiru waaye I2N ci boppam daan nañu génnaat ci ay leeral xam ne ni demeewul noonu waaye procureur ci boppam nag autosaisiruwul Cheikh Diba moom moo déposé ab plainte contre Cheikh Bara Ndiaye ngir ñu teg ko loxo ci loolu yi day ngir bokk mu daal di leeral li nga xam ne moom la wax ci moom. ci loolu yi nag ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Bara daan nañ koy convoqué tey jii defeerewul convocation bi maanaam wuy jiwul li ko waral mooy dafa jàpp ni mbalaanu kiirlaay mi mu am moo tax wërta wuy ji nee na faaw ñu dindi ko mu mën a dem wuy ji. ci loolu yi ci la procureur sax daal di joxe am ndigal ngir nag daal di xam ne ni kon Cheikh Bara Ndiaye ci boppam fu ñu ko localisé nañu ko daal di teg loxo kon jamono ji mën nañoo xam ne ni jàpp nañ Azoura Fall waaye Cheikh Bara Ndiaye tamit ci boppam procureur daan nay joxe ndigal ci fépp foo xam ne gis nañ ko fa ñu daal di koy mën a teg loxo loolu kon mooy xibaar bi nga xam ni wala dogal bi nga xam ne kon daan nay tukkee ci procureur ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Bara Ndiaye ci boppam kenn mënu koo gis wala boog wuy jiwul ci woo bi nga xam ni woo nañ ko ndax démb lañ ko naroon njëkk a jàpp ci buntu assemblée nationale. ci loolu yi moom Cheikh Bara Ndiaye nag dafa dawoon ba tëdd ci naaj bi daal di dugg ci biir assemblée bi ci loolu yi ba mu duggee ci biir nag fara daal di làqatu bañ jox ko convocation wan ko ni ko mën ngaa ñibbi sa kër waaye demee nag faaw nga wuy ji ca section de recherche ci loolu yi kon Cheikh Bara Ndiaye mu daal di dem ak convocation am waaye nii nag moom nee na duñ ko saraxe du dem benn yoon te moom mii dafa am lu ñuy wax mbalaan kiirlaay di ñaan ngeen abonné activer la grosse notification te aimé vidéo bi jërë ngeen